auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina seytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika an yahduruun a'uuzu bi kalimatillaahi taammaati min sharri maa xalaq bismillaahi llazii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samii'un aliim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki julliti mbokk taalibe yi ñu leen di ziar di nuyu ak ziar bi sëñ Muntaxal Basiir te nga ñaanal mu yegg loolu te ànd ak wér noonu lay ziar moo leen kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi yëpp di ziar tamit moo leen téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp seen bi nga xam ne mooy la VTS TV di leen ziar bu baax te di leen ndokkeel. Xanaa ko gis plateau bi nekk troisième numéro boo xam ne mooy jëm ci seen émission bi nga xam ne mooy découverte seen mbokk taalibe Youssoupha Sall di ko def tey mooy si ànd ak ki nga xam ne mooy sëñ Mame Abdou ñu way waxtaan ci li nga xam ne mooy xasida Jaalibatul Maraaxib ak njëriñ li nga xam ne nekk na si ak naka lañu mën a def ba jëriñ si xasida yi donte ay njëriñ képp moo ci nekk. xanaa gannaaw loolu dañ koy bàyyi ki nga xam ne mooy sëñ Mame Abdou ñu bàyyi ko mu nuyoo ak waa téléspectateur yi ñuy teewlu VTS TV. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida ulaayikal xawm laa yaxsa jalisuhum is yaxsibuuna muridina saadaati barke borom Tuubaa barke ma Seex Ibrahima Fall barke Jaalibatul Maraaxib kay mbokk taalibe yi ñu ngi leen ziar bu baax a baax leen jox seen wàccuwaay baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di jiital si nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér ba lépp lu mu nam liggéeyal sëriñ bi mu àggale ko naka noonu suñu ñëwee ka ñaanal sëriñ Modou Mbenda Fall xalifa général day Baye Fall moom it mu yàgg fi loolu te wér ba lépp lu mu nam liggéeyal moom Serigne Fall mu àggale ko di nuyu sëñ Yuusu di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di rafetlu bu baax dalal gi nga xam ne dalal nga ma ko nañ ñuy wàcce foofu kàddu yi rek parce que xanaa gannaaw ñu nuyoo ko dañuy jàll si li nga xam ne mooy laaj bu njëkk bi maanaam dañu bëggoon nga leeral jëm tur maanaam turu Jaalibatul Maraaxib lan la wundu. question bi am na solo loolu te paseefu na Jaalibatul Maraaxib nag mooy bijjiwaayu xememteef li nga xam ne képp ku koy jàng mboolem aajo boo am zaahir ba baatin xasida gi dala koy womatal. Jaalibatul Maraaxib nag di 28 araf moo jàpp li mu Tuubaa ndax dan maanaam mooy baatin gi nga xam ne muy Tuubaa nga ñu si bëri baaxoo nañ xam ni maanaam xasida gi naan Fawzeyni ni moom mooy Tuubaa mu aaree Tuubaa waaye baatin gi mooy Jaalibatul Maraaxib yaa ji lin kana ji li raaxib di 28 araf di fii di bijjiwaaye xemmemteef. waaw macha allah sëñ bi daanaka leeral li nga indi ci turu Jaalibatul Maraaxib macha allah lépp leer na maanaam damay dëggal loolu nga xam ne moom nga doon wax sànq rek jëm ci maanaam 28 araf yi ndax am na kilifa bu baax ku mos a am def gént ne ko Tuubaa de mooy maraaxib après nag yëm ko waaye mu yeewoo daal di compter araf yi nga xam ne ñoo wund Jaalibatul Maraaxib bu ko compter mu daal di mat 28 mu doon gis ne kon ni nga ci waxoon ci gént gi kon loolu noonu muy waa indi firnde bi. waaw gannaaw bu ñu ñëwee ci leeral googu noonu jëm ci turu Jaalibatul Maraaxib waaw léegi nga xam sëñ bi fan la taalifee Jaalibatul Maraaxib ak ñaata araf la. ba tey sëñ Yuusu kàddu yi am na solo loolu te paseefu na waaw sëñ Tuubaa nag xaata lawu laa muxtaar la mu ngi taalifee Jaalibatul Maraaxib maa yomba mu la ko njëkk taalifee si wasasin ñetteelu at bi nga xam ne tubaab bi ñëwoon nañ ci moom bëggoon koo génne ngir wax ko maanaam lépp mën na te sëriñ bi doon leen wax ni maanaam indi woo leen ma fi ndax Sëriñ Tuubaa dem géej gi suñu borom moo sabablu mu dem looloo waral lépp maanaam du si demee te tàgguwul suñu borom moo waraloon mu ne te day li sa xaar ngir xool ba xam suñu borom nangul na ko maanaam tukki géej gi moo waraloon mu bindoon xasida gi maa yomba sànni woon ko ci géej gi doon toppandoo imam Jazuli moo bindoon Dalaa'ilu Xayraat sànni woon ko sa dex gi daal di ne bu dellu si waatee te daa bi woowut téere gi tooyut moo xam ne Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nangul na ma sama julli nga xam ni Dalaa'ilu Xayraat salaatu bu amoon doole la ba mu ko sànni woon si géej gi ba mu indiwaat ko am na ñu ne
ki ka indi woon Moussa la tudd moo ko far gis ñu bind si imam Jazuli mu daal di koy indil maanaam daal di koy indi imam muy wali boobu di imam Jazuli sëriñ bi nag bu mu koy taalif tamit listixaar la si jublu woon tamit mu daal di tàmbali xasida gi tamit ne yenent bi saa salaam bu fekkee nangul na ma ko dama koy sànni si géej gi moom tam du xasida gi tooyul daa bi boobu bu ñëwaat moo xam ni yenent bi saa salaam nangul na ma ko moom xasida googu bu mu ko bindee laataa am muy yegg la ko sànni woon si géej gi am na ñu ne sali alaa xaw sin waxee sin waxi yaas saliman yaa man ma bir piyaas wala yemoon mu sànni ko bu mu demee gànnaar tamit yeesalaat na ko ba jox ko waajuru sëriñ ma jobbe ngir mu dem yóbbul ko Balla Faali pour mu yóbbul ko sëriñ bi tamit si la ko yeesalee waatee ci yéen jolof waaw daa mel ni ñetti xasida yooyu la ko ñett bind yooyu la ko bind li war na xasida gi yéeme xasida gi dañ ko sëriñ bi da ko bind gannaaw géej da ko bind si géej gi bind ko gannaaw géej ok daa mel ni loolu la woon Jaalibatu Maraaxib nag gis nañ maanaam njëriñ ji nga xam ne li si am yëpp nekkul si téere bale di Dalaa'ilul Xayraat ndax xasida gi bi ko Sëñ Tuubaa bindee njëneel yi si xam ne am na ci ndax dem na ba Yonent bi saa salaam sax day ree si xasida gi salli wa sallim ala muxtaar fi kurama wa basiran na bi nasmi afdala rusul sama woy bi day reetaanloo di bégloo ki nga xam ne mooy gën ci yenente yi nga xam ni ngëneel yooyu am ci xasida gi Sëñ Tuubaa ngi si wax ki nga xam ne da koy jàng na nga ko laxasal maqaamay góor yàlla yi fi daraja alif bi laq si bismillahi rahmaani rahim xat xuttali bi alifil max fii nay la maqaamaati wala bi tey mooy nag nay la maqaamaati wala mooy ni nga xam ne gaa yi yàlla ay nga xam ne doon nañ jaamu yàlla ba toll si maqaama yu kawe yi ba suñu borom laxasal leen maqaama yu kawe yi ki jàng xasida gi da koy am wax na tamit wax fi li man yàqu raw za nizaama fi kulli zaman nooyi gooy nooyi nga xam ne day jàng xasida gi na nga ko jéggal bàkkaaram nga xam ne loolu yëpp ngëneel la boo xam ne ci xasida gi moom la làmboo wax na tamit waliya baa rek fii jami xarakaat wa sakanaati wa jeexna barakaat nga xam ne suñu borom day barkeel ki xam ne day jàng xasida gi moo leen jëf bu mu jëf da koy ba koy barkeel kon xam nga ki nga xam ne moom dañuy jéggal bàkkaaram waxtu gu nekk moom mooy waa yàlla nga xam ne loolu ci xasida Jaalibatu Maraaxib rek nga koy gis dem na sax naan wax fi li man wax na wajaan kitaabati ka amaali asaalixaati yëkkut amaali defal sama xasida gi mu tolloog jëfi saalixaati ka amaali la wax asaalixaati kon nga xam ne kii jàng ci xasida gi waaw mu ngi jëf yu sell yi mu ngi jëf yi nga xam ne daa sell wax na si la waxee tamit nga xam wax na ni li taxoon mu bind xasida gi muy doon toppandoo Dalaa'ilul Xayraat boobu waaye moom Yonent bi saa salaam dana ko bu mu ko feeñoo dana ko mboolem xasida gënu mës a bind sa xasida gi moo ko gën a kawe ba si Dalaa'ilul Xayraat moom tam loolu lay leeral ci Nuur Daarayni naan sali salaatan taj moom xayraat moo jilatan Dalaa'ilul Xayraat xasida gi nag am na ay secret lu mel ni Fatiha mu ngi si Jaalibatu Maraaxib nga xam ni Fatiha doo ko wàññee 124 araf la diggante yaqulu abdullahi bali abadan maarida amina 124 bayit la Fatiha amin la jeexee lii abadan maarida amin la jeexee moo jàpp yaqulu abdullahi bali abadan maarida amina kon mën na si jàngatee na xasida gi maanaam lu ñu war di jàng la ndax du ne wa bi kitaabati ya rabbi kullu mu taalee li waji rabbi wa bi kalaamiya wa bi isaara ixdi muridan yettu bi inaara ki xam ne moom day jàng xasida Jaalibatu Maraaxib na nga ko yar ba mu yaru te mu tegu siraata mustaqiim ndax am na yentu saa saram day wax ni maanaam yar gi gën a dafa ne suñu borom moo ko yar te yow xasida gi doo koy jàng suñu borom moo lay yar te xam na ne moom yaru suñu borom moo gën a kawe mboolem koo xam ne day yar moo waral Sëñ Tuubaa ne du ma ñëwaatoon jamono
jàng xasida Jaalibatu Maraaxib mu gën jàpp ma ndax xasida gi day yare xam sëñ Tuubaa dafa ne ci tësew si xaar wala si mu man laa yazaalu aabidaa ilaa hudaa xaayidaa daane na ngeen takkoo ki nga xam ne du mës a jóg di jaamu yàlla te xasida gi day jaamu yàlla mu ci daan aabidatan lillaahi la wax kon xasida Jaalibatu Maraaxib day jaamu yàlla kon dooy takkoo ngir bëgg jub da ngay takkoo ki nga xam ne du jug di jaamu yàlla te xasida gi Jaalibatu Maraaxib du di jaamu yàlla moo waral nag surtout jamono ji ñu toll jàng xasida gi maanaam lu yéeme la lu war di def la ndax ni àdduna jaxasoowee ni àdduna yéemee nga xam ni doomu aadama leen dong moo ko war muy delluwaat suñu borom nekkaat fi nga xam ne mooy siraatal mustaqim di yëg suñu borom subhaanahu wa taala nga xam ni loolu kenn mënu ko lu dul jamono ji ñu toll muy xasida gi xasida Jaalibatu Maraaxib doo koy jàng dangay dem ba yëg suñu borom dangay dem ba sa yitte yëpp yàlla lay doon dangay sañ a def loo xam ni sax maanaam loo xam ni sax dalay leer na li araamut waaye yow muy jàng xasida gi danga koy jomb def te sañ Laaji Mbàkke mu baax mi yàlla fi yàgg te wér dana ki nga xam ne xelam du jug ci suñu borom àgg na ci yàlla te Jaalibatu Maraaxib koy jàng sa xel sa yitte yëpp suñu borom lay nekk waaw xam naa ñu yemale ko. macha allah daanaka ñun la sax ci question bi sonoon topp maanaam muy njëriñ li waaye ba léegi maanaam si xasida gi bind gi nga ko bind maanaam muy lim bi ñaata bayit la ak tamit day mel ni da kaa bind ci ay baxru yaakaar naa am na lu ci loo xam ne baxru rajas la am foo xam ne baxru basit la boo nga ñëw ci baxru bi ak tamit lim yi tamit ñu leeral ko maanaam ñaata bayit la ko si ñaata bayit moo composé ndax am na léeg-léeg ñi naan am na bayit yoo xam ne si dugg am yoo xam ne bokk si léeg-léeg ngay jàng benn xasida si yow bayit yoo xam ne sax ngay bind ci kaw ak ci mel noonu maanaam am nit ñi naan seen bokk ñi naan bokk ci bëggoon tamit indi ci leeral ci waa fànn googu daal. ok jërëjëf si question yi xam ne am na solo kon ni nga waxee xasida gi rek baxru rajas nañ ko bindee ndax wax na ko ujugatan def naa ko muy baxru rajas di 536 bayit diggante nag yaaman amarta zawi imaani kuluhumu ba sali wa salim alaan muxtaar fi korama ko basirana bi nafi abdal rusul muy baxru basit di fukki bayit nga xam ni loolu ab dara gën koo yéeme 536 bayit moom tey doomu aadama di ko jàng nga xam ne lépp leer la lépp ay njëriñ la lépp tamit barke la kon loolu war naa tax maanaam ñu gën a farlu moom ci xasida gi ndax wax na ne xasida gi moom képp koo xam ne da koy maanaam kër gi mu nekk wax na ne du amul ku dul dox wala amul borom ñeent tànk ñu koy woy xaj ku si faat àjjana nga jëm loolu di wax ju wér te na ne sax ne maanaam ñi nga xam ne dañuy rob nit maanaam ku faatu ñu teg ko si jàkk borom mu kër gi nga xam ne daa am Jaalibatu Maraaxib duñu tourné xool kër gi tourné waat xool néew bi suñu borom jéggal ko kon loolu ci xasida gi nga mën a amee yenn saay nag nga gis benn bayit lu mel ni si yenn xasida yi yenn móoli yenn saay duñ ko indi wam fu saxaa watan naxan yaalim wajan bii faadate madinatawu lum nga xam ni loolu tamit gis nañ benn xasida goo xam ne sëñ Alaaji Mbàkke bind na ko te maanaam indiwul ko ci nga xam ni maanaam bëri nañ si ay leeral waaye liñ si mën a jàngatee daal muy xasida sëñ Tuubaa lu yéeme la te nekk na loo xam ne maanaam kenn xamu si dara waaw ñun ñi di si wax ak dañ siy jëm rek waaye liñ siy dugal ak li si bokkut yi ñu demee loolu moom xam naa ni am na yenn mbokk taalibe yi daan si xam dara waaye xasida gi daal moom jàng rek lañ siy diggale ak fonk ko ak jàpp ko ndax lu mun ci doomu aadama ku dul Sëñ Tuubaa mënu ko ci moom ndax du ne maanaam xasida gi day yare loolu rek war naa tax ñu jàng ko ndax am na si benn tànk boo xam ne da doon jàng
xasida gi waaye ku tëla woon nag ku të bu nu ko demee ba xam ne wut nañ ci pexe bu nekk ñu ne ñu ko jox Jaalibatu Maraaxib mu koy jàng yàllaa defoon nag fan tàng bi sax dafa làgge woon loxo bi daa amee noonu lu lemu waaye jàng gi mu ko doon jàng moo waral loxo bi dafa jub ba mujj loxo bi sax dafa deñaale waaw kon nag yooyu yëpp ngir njëriñ la bi tarbiya kon dañ ci soññewaale képp koo xam ne mu ngi koy dégg xam ne maanaam xas doo amee ab doom bu të fexeel ñu jàng xas da googu fexeel mu fer ijji di jàng Jaalibatu Maraaxib ndax xas da la goo xam ne xas da gu bëri njëriñ xas da goo xam ne maanaam doo koy jàng lépp loo bëgg suñu borom di nga ko am ndax wax nañ ko noonu la tudd sax lu jiwaay xemam téye fi kon dañ si soññowaat mbokk taalibe yi si xasida gi xam naa sax après di nga si ñëw muy am na ñi nga xam ne dañ koy sikkal yi ñu demee waaye xam naa duñ duggee foofu daal dinañ si gën a mën a leeral li tax ñu koy sikkal ak lu ko waral yëpp incha allah daan si def suñu kéem kàttan. macha allah maam Abdou daanaka li nga leeral foofu am na solo lool daanaka fi nga daanee rek foofu la ñuy ñëw jëlaatee maanaam léeg-léeg nga dégg yi bëri dañuy sikkal Jaalibatu wala sax dem di ko bañ sax ñu koy jàng di mel noonu ndax ñuy nettali am ku dem xam nga ci benn kilifa dama jàppal turam di ko wax naa ko sama sëriñ de duñ ma jàng Jaalibatu Maraaxib bu ñu wax day bañ nga raw ko ci yàlla rek maanaam ñu bëri xam nga dañ siy siis wala dañ koy sikkal daal yu mel noonu xam naa bëgg nañ ñëwoon tamit ci loolu daal leeral gi sikkal yi ñuy sikkal xasida gi yu mel noonu daal ñu indi si ay leeral. jërëjëf leeral gi question bi am na solo lool waaw loolu de moom dinañ si sawar a tontu lool ndax bi ko Sëñ Tuubaa bindee ba noppi Iblis daa ñëw si moom daanaka man de xam naa ne jeexal naa tàkk ngir sa xasida gi nga bind waaye naa fexe ba jëmmi jamono ñuy tam xasida gi nga xam ni Iblis ku dëgër bopp la moo waral bàyyiwut ne naa fexe ñu tam xasida gi moo waral ku koy jàng da ngay dof ku koy jàng moom da ngay torox ku koy jàng da ngay ñàkk da ngay nekk ñu ko siy sikkal yooyu yëpp ñu si wax moom daanaka maa ngi tuub ndax gis nga Sëñ Tuubaa daa tontu Iblis si wax ji si xasida gi da ko tontu daane bi laa azan wala jawan wala xarar wala xidan wala balan wala darar képp ku da jàng di doo ko jàng di torox doo ko jàng di ñàkk balaa yi am si àdduna sax du la dal te doo loru kon kooku maanaam tontu nag Iblis képp ki nga xam ne nag day sikkal xasida gi du gisee loolu man war naa maanaam noppi ndax ki nga xam ne moom Sëñ Tuubaa dañ ne armée yoo ko rombale du neen doon xisaab sax dañuy bàyyi xisaab bi ba doo fa rombaatee wala nga dëkk fa ñu jéggal ñi nga xam ne ñoo tëddoon foofu c'est sa armée ya kon xasida gi moom ñi koy sikkal danoo xamut naan doo ko si jàng nangam da ngay def nangam da ngay def nangam xasida bu waay di jàng dina la tarbiya te nam lay tarbiya wooyee muy dëddu loola àdduna ngir xàmmee loola lu bon xàmmee wala lu baax ba yow sa àdduna yëpp maanaam du neex ba nga jël ba ngay def lu bon maanaam àdduna du neex ba ngay def maanaam di def loo xam ne safaan la yow su lu baax rek ngay nekk ngir leer gi nga xam ne moo nekk si yow xasida gi di la ko maanaam di la ko sol xasida nag leer gi mu àndal moo waral jamono jooju nga koy jàng si àll yi ngay nekk jamono jooju mu ngi lay defar nga dem ba xaw mel ni ku xaw a sori mbokk yeeg ki ñu demee waaye jamono jooju du torox du ñàkk waaye képp kuy jàng xasida maanaam am na nu mu lay tarbiya loolu nag bëgg-bëgg sëriñ Tuubaa la maanaam coobare sëriñ bi la waaye du la xasida gi defaree ba noppi ba pare si yow maanaam waxuma la sax gox gi nga dëkk waaye képp ku la xam dina ñëw di jëriñu si yow ndax ñun ñii di wax ak yéen dañuy jàng xasida gi te amaana dofuñu ñëwee suñu xel te dara dalu na am na nag kuñ mës a ñëw si sëñ Soñe bu Mbàkke daana ko man de Mbàkke dama dégg ñu jaal bu Maraaxib bu koy jàng da ngay dof sëñ Soñe bu Mbàkke ne ko mokkal naa ko chaque jour ma jàng ko te dofuma kon loolu firndere rek xasida gi du lu ñu xam ne nit ñi dañ ko war a di wax di tam xasida Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa képp koo xam ne takkoo naa ak yow du ma tee maanaam juróom-ñaari fan Sëñ Tuubaa ku mu takkoo ak yow da nga am ngërëm yàlla
te Sëñ Tuubaa moo ne sama xasida gi Jaalibul Maraaxib takkook Jaalibul Maraaxib moo ñëwoon mu jëm jamono moo gën takkook man te Sëñ Tuubaa wax na si xasida gi waa alihi wa sahbi ba tajjali za nasma ak bara ridan yan jangi bi ngërëmal yàlla yi nga xam ne yu kawe yi la sama xasida yi da koy maye muy Jaalibul Maraaxib kon ngërëmal yàlla moom la ñëpp di sàkku moom la ñëpp bëgg amul jigéen amul góor amul jigéen amul góor kon nag xasida gi duñ koy jàng dañuy tarbiya ñu war a jub war a tegu sunu tegu maanaam ci siraatal mustaqim boobu moo nekk ci xasida Jaalibul Maraaxib wax na ci sax wajaan kitaabati wajaan nasmi fawqa sawmi wa xayrihi mumaaniati law mi xasida gi de sama way gii de mu gën a kawe koor ak mboolem yiwi maanaam loolu li mu siy wax mooy mboolem koor kii woor am na lu mu lay dàqal loo xam ne bànneexu àdduna la boo xam ne da la koy dàqal ndax ki woor di xiif doo mën a def ñeen melokaani doo mën a moy suñu borom ndax xiif gi ngay xiif maanaam xasida gi nag day taxawaayu koor te moo ci gën a gaaw moo waral doo koy jàng mboolem safaan gi nga xam ne maanaam da nga ko doon def da nga koy bàyyi moo waral mu gën a kawe koor kon xasida gi maanaam lu ñuy jàng la képp koo gis moo xam ni ku tëla wala koo xam ni maanaam bëgg nga mu tegu si yoon fexe mu jàng xasida gi dina jub dina tegu siraatal mustaqim du ñàkk te lu mu bëgg si àdduna dina ko am àdduna ak alaaxira te maanaam dina maanaam Sëñ Tuubaa dafa ne noo ko mënee amee baax na loolu la wax si xasida gi waaw xam nga bëri na xasida yoo xam ne sëñ bi day wax ni nañ ko wut waaye xasida gi dafa ne maanaam ñëpp nañ ko am na ku mu sa ñëw si Sëñ Saalim Mbàkke daan na ko man de Mbàkke dama bëgg di jàng bi na xasida mu mel ni maa ngi jàng xasida yëpp Sëñ Saalim ne ko sàllaw day li ñuy wax si Jaalibul Maraaxib doy na sëkk ndax Sëñ Saalim Mbàkke moo ko daan digal nit ñi di jàng Jaalibul Maraaxib kon loolu képp ku koy tereloo yow xoolal kooku ki la koy tere xoolal daraja moom ak Sëñ Saalim ku gën a kawe moom mi nga xam ne moo raw ñëpp Sëñ Saalim teewul mu ko daan jàngaloo doomu aadama yi kon yooyu ñu ngi ci ñaan ñu moytu ko ndax xasida gi xasida Sëñ Tuubaa la te Sëñ Tuubaa mooy njëriñ bu ànd ak lor bu fekkoon lu ñuy lore la moom dina ko wax ci xasida gi waaye def nañ leen ko jàng ndax danee ni ki koy jàng suñu borom moo lay yar te ñun ñëpp bëgg na suñu borom yar na kon daa mel ni question bi loolu la woon ñu tuuf ci kàddu yu baax macha allah sëñ Mamadou macha allah leeral li ngay indi macha allah am na solo lool am na solo lool daanaka xasida gi moom li ñu koy sikkal daanaka loo si gis boo dee ci bis biir xasida gi da koy tontu ndax ñàkk ak yu mel noonu yëpp daanaka sëñ wax na ko si xasida yi ndax wax na waxab li ku li mën yaqarawu saadatan wa barakatan wa afiyatan fi daaree texeeg yëpp daanaka yooyu yëpp bind ko si xasida gi kon li ñu koy sikkal yëpp daanaka moom nekk loo xam ne mën nañu kaa gis si xasida yi xanaa képp ku koy jàng rek am ay melokaan yi nga xam ne moom la sëñ bi bëgg ndax mënoo di jàng xasida gi am melokaan yoo xam ne da ngay takkoog ñu bëreeg yoo xam ne day yàq sa liggéey kon loolu tax ne xasida gi day mel ne même boo ko mënta jàng sax bés bu nekk day mel ne wutal nañ ko bés boo xam ne boo xatee semaine mën kaa jàng bés boobu ak tamit boo bu noppee nga ñëwaat ñu lenn ci secret yi nekk ci xasida gi daal. ok jërëjëf sëñ Youssou question bi am na solo lool te pastefu na kon ni nga ko waxee rek bis bi nga xam ne moom ñu koy jàng ndax loo gis rek am na moom la ca gën kon ni ñu koy waxee muy bisu àjjuma dañuy wax ni maam baaxoo na di ko ngay jàng xasida Jaalibul Maraaxib loolu tamit am na si solo lool beneen bi nga indi si maanaam secret si li ñuy si diggal ki nga xam ne mooy jàng xasida gi diggante nag sali ala baali xuruuxi xaqi ma salaami xaqi dina xaqi ba maliku yaa xudduusu yaa azizu sali ala maliku azizu di wut bayit diggante boobu yëpp kuy jàng xasida gi di ko si jaabante du yàggee nga làq mbuutu xasida gi te ku nekk maanaam doo jàng xasida bëgg nga làq mbuut gi kon dina maanaam diggante boobu koy siy jaabante di nga làq mbuutu xasida Jaalibul Maraaxib am na nag secret maanaam comme li saxaar
ku bëgg li saxaar ba yegg jàng ba yegg si Sénégal xaw sin waxee sin wax yaas wa saliman yaaman maa bi lépp yaas nga def ko 150 boobu moom da lay li saxaar nga xam ne da ngay tëdd guddi maanaam lépp li nga xam ne bëggoon nga ba sàkk ko si xasida gi doo tëddee di nga ko gis. du fekkee nag istixbaar nga bëgg tamit doo ko defee 712 boobaa dangay tëdd boobu ñu lay wax ngay dégg boobu sax mu gën a leer kon xasida gi day taxawaay googu moo waral sax ki koy jàng sax dangay dem ba dangay am aybu dangay dem ba lépp loo xam ne lu lënt la suñu borom dala koy leeral ndax wax na maanaam sëriñ bi day leeral daan ne maanaam am na yu bëri yoo xam ne luy ñëwagul doomu aadama di ko am di ko gis loolu maanaam bët du ko gis xam nga wax na si biir xasida gi ba mu dali bi alifi mat lu baax waaye da see teg yaa waaxi dan la yeneen yu xulu baax kon nag nu leeralal suñu xol yi kon li mu dali bi alifi mat lu baax maanaam alif bi nga xam ne dafa làqu si bismillaahi rahmaani rahiim kon lu mel noonu du bët mu koy gis man gis xol mu koy gis borom xam-xam yi sax dañuy wax ni moom suñu borom ak xol la koy gis te yow ma xiyam dañuy wax ni nit lu mu fa indi lu ilaa ma taamalaa bi xel bi salim du fa wàññi dara te xasida gi sa xol lay raxas te képp ku sa xol raxas ba mu set bu baa nga dañ ko bëgg mooy di waaj a ñëw da nga koy xam lépp loo xam ne dalaa jaaxal sa mbir ba si ngay seet dara sax lu la réer doo tëddee guddi da ngay gis ne da lay wax ni barak sàngam la nekk mun si finde bu leer da lay wax ni barak sàngam la nekk doo sëggee xool fii loo ngay seet duñ ko fi gis bëri na si ay secret ba si sali wa salim ala muxtaare fu kurama bu basira na bi nat rusul mu koy faral di wax sax liir gu nga xam ne day jooy te wa noppi sax doo ko waxee si nopp bi mu noppi si saasi sali wa salim ala muxtaare fu kurama wa basira na bi nat ni afdal rusuli kon secret jaalibut maraaxib yu mel noonu lañ si doon indi tey te di ko jàng te di ko sellal na xasida bu mu mënti doon moo laaj sellal moo laaj teewlu ndax maanaam baaxoo na ngir nga mën a jëriñoo ci xasida yi boo koy jàng nga jublu penku toog jublu penku maanaam sol yére bu set ndax loolu da see baax tey doo doon dem sa mbir yu am njëriñ yi da ngay sol yére bu set boo xam ne ku la gis dina xam ne kii li mu sol rafet na kon doo jàng xasida bokk na ci secret yi nga solu lu set parfum daal di jublu penku maanaam di jàng xasida gi waaye loolu dina tax li nga bëgg ci sëriñ bi gën a gaaw yooyu moom nañ ci doon leeral wan daa xasida gi maanaam lu ci waaye jàng maanaam doyut ndax loo xam ne day du nekk mu ngi ci xasida gi salaatu ala nabi yu nekk waaw mu ngi ci xasida gi kon takkook day baax waaw takkoo daal nañ ci doon indi leeral mooy ñiy takkook xasida gi ndax dafa takkoo la laaj te wax nan ma kii takkook moom suñu borom moo lay yar dana ma leerale woon sa sànq sa tàmbali gi daan ne ni suñ Tuubaa wax ne wala azimu man laa yazaalu abida ilaa hudaa abida kon nga xam ne képp koo xam ne wax nga ko sànq dalay teeraloo jàng xasida gi rek day bañ nga raw ko ci yàlla day bañ nga gën koo yegg suñu borom waaye xasida luy kawele doomu aadama la lu lay yeggloo si suñu borom la ba nga lépp loo xam ne ump na la maanaam si mbiru borom maanaam si loo xam ne luy ñëw la xasida gi day tax nga maanaam nga yegg fa di leeralaale rek lu gàtt maanaam ci xasida yi daanaka Sëñ Tuubaa bu mu koy bind maanaam du ko bind ngir ñu koy jàng tey tarbiyu xasida yi nag bëri na ama koo xam ne sama genre yi su ko tàmbalee jàng tuuti rek am yi ñëw si moom da nga gis ne mu beru yore kurus di ñaan jàpp na àgg na te xasida gi loolu taxu koo jóg maanaam li xasida jàll maraaxib di maye maanaam li muy maye moo gën a kawe kurus ndax wax nañ ne
suñ tubaa wax ne tuwaa fil aqlaami la laa bi daan bilaa xalwati wala ba xaakama ana kon xasida yi da lay yéegaloo si yàlla su dul dugg xalwa wala yor sa kurus di wérd kon maa ngi soññ ñi koy jàng ak lépp loo xam ne day ñëw si yow nga xam ne lii ak tàmbali la nga gën koo fonk te nekk ci ndax tarbiya bu diir la maanaam nit du nekk ci lu baax doo yàkkamti waaye na ngeen xam ne doo doonu taalibeem doo doon sëriñam kon xasida gi ngir nga secret yëpp ñëw si foog nga fexe takkoog moom boo tax loolu fekk si la ndax tey am na secret ismulaay azam mu ngi si Jaalibatu Maraaxib te ismulaay azam dina ne tur yàlla bu kawe la ismulaay azam dan ne sax nit ki nga xam ne am na ismulaay azam warul toog fenn daan ne am na ismulaay azam maanaam jamono ji nga waxee foofu ba wax secret gi du bis ba waa dellu see mën nga see faatu muy ismulaay azam dañ ne wax lu dëgg sax lu araam la di warta wax lu dëgg waaye du nee la am nga ismulaay azam te yow nga amoon ko ne awma ko du na bindal bàkkaar te xasida Jaalibatu Maraaxib day may ismulaay azam day maye baatin tur yàlla bi tudd yaa zaahiru yaa baatinu Jaalibatu Maraaxib da koy maye si secret yi la bokk nga xam ne am na fu ko doomu aadama di yam maanaam si tolluwaay si xasida gi ba am secret maanaam tey baatin boobu doo ko doon wérd juróom-ñaari yoon nga koy wérd sa loxo rek ngay wérd boo mat juróom-ñaari yoon kon nga xam ni yooyu ay secret la woon ñu doon indi si xasida gi ñu ngi tuubaak nag baax a baax si kàddu yi jaxasoo yi ñi nga xam ne maanaam kéemaan la di ñaan yàlla rek mu jub rek nañ si jublu woon ndax xasida gi toll na foo xam ne waxtaane ko lu yéeme la waaye suñu jëm ju xeebu ji ngeen si tànn ñu waxtaane ko ñu ngi si sant bu baax di sant Sëñ Tuubaa bu baax bi nga xam ne moo nu baaxee ngir ñu jàng xasida gi ñu ngi si sant yàlla bu baax ndax képp ku koy jàng iblis du mën si yow dara ki nga xam ne nag du ko jàng lu mu yàgg-yàgg iblis mën naa mën ci yow dara nga xam ne ni nit di xëyee suba di daw seytaane wut si ko iblis noonu lay dawee ki jàng Jaalibatu Maraaxib kon ñëpp mucc seytaane leen bëgg waaye kon jàng xasida gi day tax nga mucc si seytaane kon képp ku bëgg mucc si seytaane na jàng xasida gi ñu ngi yemale foofu kàddu yi li am na solo lool jëm ci li nga xam ne mooy xasida Jaalibatul Maraaxib macha allah lépp dafa leer daanaka mag ñi sax boo xoolee ñoom foofu la ñu rawee ndax ñoom luñ mës a jàng xasida ba dawee dikkal leen dañ naan baaxu sëñ bi kese la wooy daal di xool leneen waaye ñun daanaka suñu classe gi bi ñu xëyee jàng tuuti rek am nañ commencé gis wala am commencé yëg rek commencé berog yu mel noonu te daan fexe lépp lu si jàng rek nga koy nëbb ndax da ci am solo ndax am na kilifa gu mës a ñëw si sëñ Saalum ne ko man de saa ma xëyee damay jàng juróom-ñaari maraaxib ba nga ñaanal ma si waaye sëñ bi dana ko dama ci góor gee ci ginnaaw nga wax ak moom mu wax ko loolu mu ne ko man de mu laaj xale bi ne ko ban ñaar at nga am mu xaatam mu ne ko yow sama doom wala man sa papa su ma maasewul moom maa ko mag te bu ma dalee jàng 28 maraaxib ba léegi mosuma kaa wax nit ba mu dalee jàng 28 maraaxib kon li si am solo loo si jàng ak li lu mu bari nga koy nëbb da si am solo ndax xasida gu am solo la waaye di ko jàng bañ di ko jàng ngir puukare mel noonu waaye ba koy jàng dañuy gis ne melokaan ni jullit dëgg war a am day nekk ci yow te xasida njéggal la xasida tuub baakaar la xasida maanaam dafa mate donc mu ñu si naat leen lu bëri sax ndax xasida gi liñ ciy indi léeg-léeg dafa am solo lool kon xam naa dañuy bàyyi rek nga tàggoo ñëw ci kàddu gu mujj gi kay jërëjëf sëñ Yuusu ñu ngi koy santaat bu baax a baax di santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax ñu defal tawfiix ñu mën a tàmbali émission bi bismillaahi rahmaani rahiim yéege ko si alhamdulillaahi rabbil aalamiin di sant mboolem waa Kër Massar ñu mbokk taalibe yi di sant ñu si mel ni sëñ Maam Cerno Faati moom it jàmbaar la ci Jaalibatu Maraaxib ak Seydina Aline Faye mi nga xam ne ñoom it ñu dund xasida gi nag ñu nekk si xasida gi te nekk ay mbokk taalibe yu baax di sant suñu waajur bu jigéen Ngoone Jóob di sant suñu waajur bu góor Malick Si ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant suñu mag yi nekk suñu kër yëpp ku si mel ni Amet di jàmbaar ci kër gi
di ku baax ku bëgg sëriñ bi te koo xam ne maanaam ku bëgg yoonu sëriñ bi la. di sant bu baax a baax sunu jigéen sunu Fatou Faye moom it jàmbaar la baax a baax di sant nag ñu jox laxasaay bi muy baax moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di sunu yaay di sunu lépp moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaan jàmm am si réew mi am si dëkk bi képp kuy mbokk taalibe yàlla na jekku màggal gi jekku koo xam ne maanaam lépp tawfeex lay doon ñu dem màggali si jàmm ñëw si jàmm si barke xasida yi di ñaan nag ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ñoo dimbale nu rek maanaam lancé waale bi ñu taxaw si wàllum ndox yi xam ne mu ngi Tuuba nekk si Tuuba ak yu ñu demee ngir daluwaay gi mën a neex di ñaan màggal gi yàlla bu mu nekk suñu mujjanteel màggal di ñaanal suñu sëriñ suñu wasila ñuy tuub sax moom la waroon njëkkee si kàddu yi sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fàllu di ko ñaanal Mbàkke balay sax gudd fan lool ak wér lépp loo xam ne bëgg na am nañ ko si sëriñ bi moom la ndax ñoonu boole suñu jëwriñ Baba Diouf nga xam ne moom la nekkal si daayira ba Makaarima Axlaaq Malika ñu ngi sant waat bu baax a baax di tuub ci kàddu yu baax di la ñaanal jàmm yebit nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi si doon diggante ba tey jii di la ñaanal tawfeexu sëriñ bi barke xasida yi. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ maam bi ñu ngi lay jërëjëf bu baax di la sant daanaka macha allah li nga indi ci xasida gi nga xam ne mooy Jaalibatu Maraaxib macha allah leer na képp koo xam ne ko doon umpali ak di ko sikkal daanaka lépp leeral nga ko macha allah ñu ngi ñaan suñu borom barkeel xam-xam bi te yokk ko taxaw leen bu baax daanaka ay ndaw ngeen ñun ñëpp waaye tàmbali gi ñu ngi leen sëñ bu taxaw ñu bu baax a baax a baax zaahiran wa baatin émission moom daanaka dafa am solo lool dañ siy jëriñu bu baax ndax wax ji moom loo si am solo képp koo dégg rek lu mu gàtt-gàtt nga jëriñu si te ñu ngi ñaan képp ku teewlu kàddu gi rek am ci jëriñu si dunya wa axira kon ñu ngi koy ñaanal ñëpp di sant tamit équipe technique bi nga xam ne mooy la VTS TV di leen sant bu baax taxawaay bi cameraman sëñ Fallou sëñ Bamba ak sëñ Moustapha ñëpp ñu ngi leen jaajëfal bu baax ak monteur bi sëñ Omar Fall ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne équipe bi VTS bi kon xam naa li moo nekkoon seen émission bi nga xam ne mooy découverte nekk 3e numéro bi xam naa ñu leen jox dig daje rek ci yeneen émission yi ñëw incha allah rabbi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. مع البشارات ولطفا آجلا